alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyu na mu gën a selle te gën nee rafete gën nee mate, di leen jottali tamit nuyoo sunu kilifa yi ci jataay bi te nu yëkkati sunuy kàddu ci ndigalal sëriñ Abdourahman. mu ne mi ngi leen di sant bu baax tey rafetlu seen pasteef ak seen yéene ak xalaat bu rafet bii ngeen am ci taxawal lu mel nii ak dog gi ci di ko amal at mu jot te at mu ne pas-pas bi di gën a fés, yitte ji di gën a rëy. bés bii nag noo ngi sant yàlla bu baax ci boole gim ñu ci boolewaat ngir bés féetewu ko kaw, ndax bés bi bésum ñaan la, bésu fàttaliku yàlla subhanahu wa taala la, bésu fàttaliku ëllëg yowmal qiyaam la, bésu fàttaliku ak a ñaanal sunu bokki jullit yi jiitu ci barsax. kon muy bésu fàttaliku dee mi nga xam ne mënee su ca ñàkk jaar. faw ñu fekki leen te xamuñu kañ la ak fan la. mbokk mi, sëriñ bi nee na bés a ngi ñëw, dee gane si la te faw nga gungi ko te doo delsi si kër gi, te num la fekk noonu ngay àndeek moom. du la may nga waaj, du la may nga tàggoo, day damm saw làmmiñ, doo mën a wax ak kenn, yolomal say cër, doo mën a liyaar, ngay dégg ne xaj ji di gis, njaboot gi tiim la di am yaakaar ne yaa ngi delsi, dootoo yàgg. déedéet, say fan jeex na ci àdduna, sab àpp agsi na. ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. mu ne mooy gan gi nga xam ne buy ñëw du la tàggu, boo koy gunge doo tàggu sa njaboot, te fu ne la la mën a ganee, nu ne la la mën a fekke, waxtu wu ne la la mën a seetsee. ni mu la fekke sa kër ni la la mën a fekke ca hôpital ba, mën na laa fekk ciw yoon, mën na laa fekk sa barabu liggéeyukaay, mën na laa fekk sa ndaw nga am say mébét yu rëy tërali projet mu yóbbu la, mën na laa fekk sa mag nga fos ak ndaw ba fas yéene jublu ci jaamu yàlla mu yóbbu la. amul guddi, amul bëccëg, amul teel na dimbali ma ba ngoon, amul guddi na xaaral bët set, amul seet ci njaboot bu sew gi xaaral bañ dëgër, amul ci li nga ma fekk baaxul may ma tuub. noo mën a mel ak loo mën a am dina la yóbbu, amul yenn pexe ngir mucc ci. ñaata ci say bokk la yóbbu, ñaata ci bokki jàmbur la yóbbu, ñaata ci ñu baax la yóbbu, ñaata ci ñu bon la yóbbu, ñaata ci boromi alal la yóbbu, ñaata ci faqiir ak i miskin la yóbbu, ñaata ci boromi, ñaata ci kilifa la yóbbu, ñaata ci taalibe la yóbbu. kon war ngaa xam ne faw sa bis ñëw, koo mën a doon ci ñooñi. kullu nafsin zaiqatul mawt. te metti na metti woo xam ne amul kenn ku la mën a wax nu mel dëgg-dëgg. jóge ca jàll ci yeneeni tiis ak yi metti, muy xataayu bàmmeel, wéetaay wa, sax yi jëfandikoo saw yaram, lëndamaay ba, ñaari malaaka yu rag yi lay seet si te xamoo nu ñuy mujj ak yow. jóge ca jàll ci njàqare bés penc ak i tiisam, fa la ñuy seete nag ndax li la indi woon àdduna matale nga ko wala déet. lépp loo fi nekk woon fa lay leere. laa tazaalu qadama abdin yowma alqiyamati xata yusala an arbain: an umrihi fi ma afnaahu, wa an ilmihi ma amila bihi, wa an maalihi min ayna iktasabahu, wa fi ma anfaqahu, wa an jismihi fi ma ablahu. sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi sunu boroom dina ko laaj ñeent yi yowmal qiyaam. dundam bi ci lan la ko sànq, xam-xamam ci lan la ko jëfe, alalam fu mu ko jële ak ci lu mu ko dépensé, dooleem ci lu mu ko jeexal. mbokk mi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw. nit a ngi lay won gannaaw, nga jàpp deram bi lu ne nga teg ko ca, yàq ko yaxeet lu ñaaw lu ne nga wax ko,
di tudd ay sikkam ak di ko sosal al ghibatu ashaddu min az-zina qiila wa kayf qaala ar-rajulu yazni thumma yatuubu fa yatuubu allahu alayhi wa inna saahiba al-ghibati laa yughfaru lahu xatta yaghfira lahu saahibuhu sallallahu alayhi wa sallam nee na jëw moo gën a bon njaalo ñu ne ko loolu nu mën a nekk mu ne ki njaalo mën naa tuub yàlla jéggal ko waaye kii jëw yàlla du ko jéggal mukk fii ak ki mu jëw jéggalu ko Sëriñ Tuubaa tamit nee na boo xoolee sa jëmm ba xam ne am nga sikk lijjanti ba raxas ko war na laa doy ba doo xool sikku su jàmbur nee na boo xoolee sa jëmm te gisoo ci benn sikk te muy lu jafe ñàkk ko ba sikk du ca tàbbi war na laa doy ba doo xool sikku su jàmbur kon nit ki warta am jotu tudd ayibi jàmbur mbokk mi sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw yaa ngi teqale ay bokk ku ne nga dem ca di wax ci moom di wax ci moroomam lu leen di noonale di wër di rambaaj ba ñuy bañante ak dawante laa yadxulul jannata nammaamun sallallahu alayhi wa sallam nee na ab rambaaj bi dugg aljana mbokk mi sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw nee na lu yàgg-yàgg da nga ci jaar de yaa ngi jaay faale woo riba jéemoo xam charte jaayante ba tax na nu gën a mën a amee xaalis rekk baax na di liggéeyal nit mu fay la te mënta am la mu bëgg mënatut a jot xaalisam nga di ko dawloo rek bu yow ma xiyaamee def na seet dërëm bu ne foo ko jële ak foo ko dugal te Sëriñ Tuubaa nee na boo lekkee lu léwut déeful nangu sag jàmm yàlla ñeent fukki guddi nga boole ca nag bàkkaar ba mbokk mi sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw da nga ci jaar de lu yàgg-yàgg yaa ngi liggéeyloo nit ba la nga bëggoon lépp sotti mënta fexe ba jotuk payoor nga di ko dawloo di ko joxi àpp ba mu mujj xaddi bàyyee la ak yàlla nga jàpp ne yaa ca ne la tuaddanna alxuququ ila ahliha yowma alqiyamati xata yuqaala lishaati aljalxaai min alshaati alqarnaai sallallahu alayhi wa sallam nee na ku amel moroomam xaq da nga ko fay yowma alqiyama foo mën a jaar mu ne ba ci xar mi am ay béjjën mbëkk mi amuti béjjën sunu borom dina ko jox ay béjjën mu fay bu boobaa sunu borom dafa maandu li dox sa diggante ak moom mën na la koo baal waaye àq yi dox sa diggante ak sa moroom mu jaam bi rek moo la ko mën a jéggal lu ko moy da nga ko delloo ca bésu fayantoo ba mbokk mi sëriñ bi neen ndax yaa ngi bàyyi xel de ak la ca gannaaw buy ñëw nee na du tàggoo de yaa ngi sàggane jaamu yàlla yi doo julli na mu ware doo wor na mu ware doo génne asaka ci sa alal di ko mate doo ca dimbalee yàlla bàyyi la di la seetaan nga jàpp ne ñàkk a def yooyu du la wàññi dara waaye na la leer ne innakum yawma alqiyamati tubaathuun yàlla dina dekkal ñépp yawma alqiyama ngir seet jëf yi man jaa bilxasanati fa lahu xayrun minha wa hum min fazaci yawma idin aminun wa man jaa bisayiati fa kubbat wujuhuhum fi nneer hal tujzawna illa ma kuntum taamaluun boo defee lim la digal te mooy lu rafet mu fay la lu ko gën fopp boo mooyee ndigalam moom subhanahu wa taala te mooy def lu ñaaw mu tàbbal la sawara ndax nee na li nga jëf rek lis lay fay li kulli imri'in minhum maktasaba min al ithmi lu waay jëf boppam mbokk mi sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca ginnaaw nee na day bette de yaa ngi bañ nit ki te amul benn yëlla di ko añaani di ko yéene lu bon waxtu wu ne te defu la dara bëggoo mu seq benn jéego nga jàpp ne yow rek yaa war a dox di ko waxal lu ko nit ñi bañe nu mu doxale nga jële ko nu ñaaw waa ji xanaa seetoo yàlla ci ni nga mel Sëriñ Tuubaa nee na añaane gi ngay añaane nit du ko wàññi dara te du la jariñ dara da lay wàññi sax ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na kañaan day lekk ab xol ni sawara di lekkee matt moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ak ndox mënta weesu añaan mbokk mi sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw bu la dikkalee dina la leer ne inna wa'dallahi haqqun sunu borom lu mu wax def ko yaa ngi nuur ci sa bànneexu bakkan lu mu la wommat jëmi nga topp ko doo seet di lay jariñ ëllëg waaye li la neex rek di dund ci kaw nit ñi di jëfandikoo sa daraja ci seen kaw ngir sa bakkan wala sa ndombal tànk ngir sa bëggu bopp delloo sil sa xel bu baax te xam ne adduna lépp ay jeex bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi fàttali suñu bopp te di leen fàttali ne dara taxunoo ñëw adduna lu dul nu jaamu subhanahu wa taala te bañ koo boole ak dara wa maa xalaqtu l jinna wal insa illa li ya'budun ñëwuñu fi ngir fo ak yi caaxaan ñëwuñu fi ngir topp suñu bakkan ak def lu nu neex dañ fee ñëw ngir liggéey te liggéey bi mooy sax ci ndigali suñu borom yi suñu kemt lay kattan di moytu ay tereem lu nu man ku wàcc mu fay la kemt lay la nga jëf
fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala darratin charran yara. kon sëriñ bi nee na nanu góorgóorlu ci jaamu yàlla yi bu baax a baax, rawatina farata yi lu mel ni julli juróom, woor weeru koor, natt azaka ci alal ju ko mate, aj makka bu jàppandee, lépp nu dëppale ko sunna Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, di xeeñtu lépp lu baax te di ci def lu nu man, bañ caa xeeb dara, ndax lu baax du doy ëllëg yowmal qiyaama. sallallahu alayhi wa sallam nee na law anna rajulan xarra ala wajhihi min yowmi wulida ila yowmi yamuutu hariman fi taati allahi azza wa jalla la xaqarahu dalika al yowm wa la wadda annahu rudda ila dunya kayma yazdaad min al ajri wa thawaab. doonte jaam bi dafa sax ci jaamu yàlla mosu ko mooy bi mu juddoo ba ni mu faatoo ci màggat lool, bu yowmal xiyaame dina ko xeeb lool. te buñ nee ko lu la gënal fii nga taxaw nii, mu ne dellu àdduna ba mën a dolli sama payoor. kon segam yaa ngi noyyi yow mi demagut, sëriñ bi nee na fexeel ba sa noo bu ne bañ a neen, ngay ñaq ci liggéeyal yàlla, di wax lu neex yàlla, di dox ci lu neex yàlla, te moytu ab safaan, bañ caa xeeb dara. bu nu juumee ba tàbbi ca, bu nu ca yàgg, nañ ca dal di génn fasaasa, niki buñ tegoon sunu tànk ci aw xal, nañ koy gaaw a teggee. wa tuubu ila allahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflixuun. te nuy saxoo tuub fu nu mën a toll, te di ko sellal ngir sunu borom jéggal nu ci yërmandeem sunuy rëcc-rëcc, di sàmm sunuy cër bu baax, rawatina sunu làmmiñ, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na aktharu xataaya bni aadama fi lisaanihi, li ëpp ci ñaaw téefi jaam bi aw làmmiñam moo ko yóbbee, muy jëw, rabaaj, wax lu dul dëgg, wax lu la léeru, yàq deru jàmbur, siiwal lu muy nëpp, di waxtaane ayib jàmbur ak yu mel ne ñoom. yii yëpp nag buñ la waxoon li ci suñu borom dëxale, dootoo jege fuñ koy defee. yàlla na ci suñu borom tabaraka wa taala musal. gannaaw loolu mbokk yi, sëriñ bi nee bu nu bennalee suñu bopp nag, bu nu bennalee suñu bëgg-bëgg nag, def ko muy yàlla kese, moom dong di suñu jëmukaay, lu ñuy jëf def ko ngir moom, lu ñuy wax ko ngir moom, faaw nu mën a ànd, te suñu borom dina sotti yërmandeem suñu kaw. wuutee jikko waru noo mën a tee booloo, ndax ci la ñuy defarante, ci la ñuy mottalente, ci la ñuy jariñante. wuutee sëriñ waruñoo mën a tee booloo, ndax ñoom ñëpp yàlla mooy seen jublu, te moom lañ ñu jubluloo. ñoom ñëpp li yàlla digle lañ ñu digal, li yàlla tere lañ ñu tere, te yàlla dañoo digal nu booloo, tere ñu teqali ko. kon lépp lu nu teqalee nañu jàpp ne pexam seytaane rekk la. nanu bennoo bañ a xajal seytaane suñu diggante, bennoo ba doon wenn say, ba dara du nu mën a teqale. nu àndandoo gungente ci yoonu yàlla wi, te bañ cee dugal daray àdduna, wettilente, dimbalante, sunuy sëriñ jiitu ñu topp ci, te gën a leen teg sunuy sëriñ ak seenu rawante ñu bàyyee ko yàlla moom mi dara umpul, te nu maandu ci nun taalibe yi, ndax sunu ñàkk a xam dara ak sunu matadi moo tax ñu joxe suñu bopp ngir nu womman nu ba àgg ci yàlla. waaw léegi xamoo fi ngay jaar bañ lay wommat, nooy mën a waxe jaarale ma fii wala jaarale ma fa, wala nga wutal sëriñ bi fa ngay fooy jaar. waa ji bokk yi, yoon wi ñu sunuy sëriñ tëralal te tànnal ñu ko mooy booloo doon benn, di yëkkateendoo, di tegandoo, wóolonte, bëggante, soppante. sallallahu alayhi wa sallam nee na maa tahabba rajulaani fi llahi illa kaana ahabbahuma ila allahi azza wa jalla ashaddahuma xubban li saahibihi. ñaari bokki jullit yu bëggante te yàlla rek a tax, sallallahu alayhi wa sallam nee na ka ca suñ boroom gën a bëgg mooy ka ca gën a bëgg moroom ja. mu ne man ahabba rajulan lillahi fa qaala inni uhibbuka lillahi fa daxala jamian aljannata fa kaana alladi ahabba arfaa manzilatan min al axar wa axaqa billadi ahabba lillah. jullit bi bu bëggee moroomam te yàlla rek a tax, ne ko dama laa bëgg te yàlla tax, buñ jugee aljana ñoom ñëpp ki gën a bëgg moroom ja mooy gën a kawele kër, te moom la yàlla di gën a bëgg. te ñuy dimbalante, di suturaalante. sallallahu alayhi wa sallam nee na man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyamati wa man satara musliman satarahu allahu taala yawma alqiyamati wallahu taala fi awni alabdi ma kaana alabdu fi awni axi. ku teggil mbokkum jullitam njàqare àdduna, yàlla dina ko teggil njàqare ca àllaaxira. ku suturaal mbokkum jullitam, yàlla dina ko suturaal yawmal qiyaama. te fii ak jaam bi mi ngi dimbale moroomam, yàlla di ko dimbale fu mu toll. ñuy laabiirante, di waxante dëgg, tey bañ a jeyante. jamono jii nag
bu gone waxee dëgg ñu ne daa réew, bu mag waxee dëgg ñu ne daa bari tàngoor. te ànd bu laluwut ci dëgg ci tas la jëm, te ñuy wormaalante di bañ a yàqantey der wala jëwante. sallallahu alayhi wa sallam nee na inna rajula la yuuta kitaabuhu yowma alqiyaama manshuuran fa yaqul yaa rabbi fa ayna xasanaatu kada wa kada amiltuha laysat fi saxifati fa yaqul muxiyat bi igtiyaabika annaasa. bu yowma alqiyaama sallallahu alayhi wa sallam nee na da nga gis koo xam ne buñ ko joxee téeréem biñ bind ay jëfam bu ko xoolee danaan yow sama borom ana jëf ji ma jëfoon barab sàng jëf ju rafet ji ma jëfoon barab sàngam ak ci waxtu sàngam gisuma ko ci sama téere de. sunu borom ne ko far nan ko bu yàgg ngir jëw yi ngay jëw nit ñi. te ku ñu ñëw fi yow di yàq sa deru morom bu ko may na nga ko défendre, maanaam na nga ko aaral ab deram. sallallahu alayhi wa sallam nee na man dabba an ardi axiihi fi lgaybati kaana xaqan ala allahi an yuctiqahu min annaar. képp koo xam ne aar nga sa deru morom fu ñu koy yàqee te nekku fa sunu borom warlu na la sa mucc ci sawara. mu ne man nasara axaahu muslima bil gaybati nasarahu allahu taala fi dunya wal axira. képp koo xam ne dimbale ne mbokkum jullitam fu ñuy yàqee ab deram te nekku fa yàlla dina ko dimbale adduna ak alaxira. mu ne tamit maa min imriin muslimin yansuru musliman fi mawtinin yuntaqasu fiihi min ardihi wa yuntahaku fiihi min xurmatihi illa nasarahu llahu fi mawtinin yuhibbu fiihi nusratahu. fu ñu yàqe derub sa mbokkum jullit wala ñuy xotti xormaam nga défendre ko sunu borom dina la dimbale fa nga ko soxlaa. ñuy nemmi konte di ziyaarante. sallallahu alayhi wa sallam nee na man zaara axaahu lmumina xaada fi rahmati xata yarja wa man aada axaahu lmumina xaada fi riyaadi ljannati xata yarja. mu ne boo ziyaare ja sa mbokkum jullit te yàlla rek a tax yaa ngi xuus ci yërmande yàlla ba keroog ngay dellu sa kër. mu ne boo seetee sa mbokkum jullit mu tawat te yàlla rek a tax yaa ngi xuus ci jardin yi àjjana ba keroog ngay dellu sa kër. mu ne inna almuslima ida zaara axaahu almuslima shayaahu sab'una alfa malakin yusalluuna alayhi wa yaquluuna allahuma kama wasaluhu fika fasihun. jullit bi bu jógee di ziyaare ji mbokkum jullitam te yàlla rek a tax juróom-ñaar fukki junni malaaka ñoo koy gunge di ko ñaanal sunu borom sotti ay xéewal ak yërmandeem ci kawam ba faw te seenu ñaan ñoom malaaka yi sunu borom du ko delloo mukk. te fu ak réeroo amee sunu diggante nanu gaawtu defar ko ba déggoo am te bu nu ak rëy jàpp mukk ba duñ nangu baa nu yëg sunu bopp ba jàpp ne xalaatu kenn wërta gën sunu xalaat. te fu nu seytaane ma ne ngir sunu matali ba ak dogoo nar a am sunu diggante na kenn ku ne taxaw ci defar te bañ a seetaan. sallallahu alayhi wa sallam nee na man aslaha bayna annaasi aslaha allahu taala amrahu wa aataahu bi kulli kalimatin takallama biha itqa raqabatin wa yarjaa maghfuran lahu ma taqaddama min danbihi. mu ne ku defar diggante ay nit sunu borom dina defar mbiram te dina ko defal ci baat bu wax bu ne ca defar ga mu mel ne ku goreel ak jaam ba keroog muy dellu këram te dina ko jéggal bàkkaaram yi jiitu defar googu. sallallahu alayhi wa sallam wax na dafa wax abu ayub ala adullukum ala tijaratin qaala abu ayuba bale qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sil bayna annaasi ida tafaasalu wa qarrib baynahum ida tabaadu. ndax duma leen tegtal am commerce. abu ayub ne ko ah kay. sallallahu alayhi wa sallam ne ko fu diggante nit ñi yàqoo defaral, fu diggante nit ñi soree jegee leen. am commerce nag ëpp ko bénéfice te ñuy joxante cër di bañ a xeebante kenn bañ a gis ngëneel ci kaw moroomam. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xutbaam ne yaa ayuha nnaas inna rabbakum waxidun wa inna abaakum waxidun ala laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li ajamiyin ala arabiyin wala li axmara ala aswada wala li aswada ala axmara illa bittaqwa inna akramakum inda allahi atqakum ba xadis ba jeex. mu ne yéen nit ñi na ngeen xam ne yéen a bokk boroom muy yàlla subhanahu wa taala, yéen a bokk benn baay muy aadama alayhi salaam. kon naar bi gënul ki doonul naar, ki doonul naar gënul naar bi, ku xonq ki gënul ku ñuul ki, ku ñuul ki gënul ku xonq ki ci lu dul ragal yàlla. mu ne ki gën ci yéen kon mooy ki gën a ragal yàlla subhanahu wa taala. te nuy muñalante tey jéggalante te yàlla rekk tax. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax sayyidina ali karamallahu wajhahu
alaa adulluka ala akrami axlaaqi dunya wal axira an tasila man qataaka wa tuuti man xaramaka wa taafuwa an man zalamaka. ndax duma la tegtal jikko ji gën ci jikko yi adduna ak alaxira. Sayyidina Ali ne ko aha kay ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam ne ko képp ku la bàyyi na nga ko jëli, képp ku lay xañ wala bu sañoon doo am dee ko dimbale ci li nga am te bañ koo topp, te ku la tooñ na nga ko jéggal ndax man laa yaxfiru laa yuxfara lahu, ku dul jéggale yàlla du ko jéggal. mooy di Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon, ku ma mas a tooñ jéggal naa la, ku ma mas a mere neexal naa la, ku ma mas a bàyyi jëli naa la. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.